Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum, mbok sénégalais, mbok sénégambien, mbok africain. A képp ki nga xamné ya ngi soppo bi ñu sétane à travers le monde entier, ñu lay nuyu di la ziar. Mbok ñi amaat bëkté del ci wat ci li nga xamné moy waxtaan bi nga xamné dañ ko fassiyéné am ak ci ñu mbok compatriotes ak ñi nga xamné ñoom ñoo ñuy top ci Facebook bi. Mu nekk waxtaan bu am solo. Comme d'habitude, je suis qui le président Modi Ndiaye, qui est vieux. Je suis le président de la République, qui est le président de la République. Di len di wax ci anam yi nga xamne mom lañu wara doxale communauté nak bo len ko déggé moy communauté des esprits des volontés des pensées hein donc lool mu nek mo li nga xamne mo teunk suñu communauté ñun di ci and rek ak ñom na ci def ben waxtaan bu ndaw rek délo ci wat xel yi hein et puis xelalante bu ko défé nak ligéy bi di continuer rek ci katan yalla rawatina ci at bi nga xamne ñu ci djublu kon luñu def rek loolu ma bay wat donte xamnañ ko sax président Modi Ndiaye mo présenté wat rek bu ko defé ni ñoo ci vie après sogo tambali waxtan bi président Ndiaye ñu lay ziar di le dalal jamm jërëjëf Idrissa di am bété rek ak contentement di délisu wat fi si kanam suñu auditeur yi suñu members yi di len nuyu ñom ñep di nuyu sama Ndiaye Amadou Ndiaye vie donc di rafetlu jotaay bi jërëjëf kon dañuy dem rek dal di bay ki nga xamné moy vie ñi ngi Amadou Ndiaye ñi gën ko xamé ci vie diko woy vie mu nekk surnom bu siw Sénégal. J'avais des vieux, mais souvent, on a un tour qui est le plus grand. Comme nous avons un tour qui est Amadou. Non, il n'y a pas de sel. Wow, jërëjëf, ñu ngi leen di sant Ben Ndiaye Modi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di xool di nuyu mbolo, di nuyu communauté bu baax, baax. Li ngeen bëgg waxtaane nag alhamdulillah rabbil alamin. Parce que mbolo mooy doole. Te ku wax communauté rek wax dëgg yàlla da nga war a laab xol yi mbooloo lépp nekk benn jàppalante dimbalante ku nekk yëg sa morom te ñu bàyyi te ñu gën a farlu ci li ñuy wax ni que mbooloo waxante dëgg taqalikoo jëwante loolu la ñu war a bàyyi loolu bu ñu ko bàyyee rek lépp baax parce que nekk ak nit di ko reetaan bu dégg bëccëg boo dëddoo waxal ko leneen loo xamante ne nekkuloon ci soxal loolu yaakaar naa bu ñu ko bàyyee rek yàlla jàppale ñu ñun ñëpp. Absolument. Waaw incha allah rabbi foofu laay wax bu ma attendre. Mu nekk introduction bu fort xam naa waxtaan bi moom dina neex. Kon Moody gannaaw ba yàlla defee ñu dénk la les reines de SA DMV Chastim Sénégal mu nekk li nga xam moom mission première mooy boole sénégalais yépp fu ñu mënta ne ak lu ñu mënta gëm en terme de solidarité de paix ak lokolo nekk benn renforcé booloo boobu comme ni ko vieux tijjeele lan moo ci sa xalaat ak 2019 bi ñu génn. D'abord il faut vous fatteler ne nit yi lan mooy suñu mission en tant que Sénégalais Association of the DMV slash Team Sénégal suñu mission bu njëkk mooy ñu jéem a raffermir les liens entre les membres de la communauté sénégalaise ak les amis du Sénégal donc loolu mooy suñu mission bu njëkk. Deuxième mission bi mooy ñu jéem a introduire Sénégal ñu xam suñu culture xam suñu ay aada xam nga jaay des Sénégal donc loolu dafa bokk si suñu mission donc loolu la ñuy dox chaque jour donc ñun loolu la ñuy prôné loolu la ñuy woote xam nga
Donc, moi, je vois l'association comme une république. Là, je vois. Parce que si la République, pour le Sénégal, il y a tout. Donc, nous, on est là, on doit make sure, nous régler, make sure que nous connaissons dans le sens de Khalid n'a pas de sens, Mag n'a pas de sens, comme nous l'avons fait. Djigir n'a pas de sens, religion n'a pas de sens, everybody. Donc, nous, on est là, grosso modo, là, pour raffermir les liens entre la communauté, les membres de la communauté sénégalaise. Voilà. Mouné que l'ingram de femmes sont, même si je crois que nous insistons sur la communication, parce que la communication est ce qui tools to get people involved in what we do. Madame, wah, nous taille tu vois, taille de faire des ni lutter ni exister, là moi ici nous taille ouais, d'être un peu de message sur la radio, nous pouvons mentionner moi, mouné que le femmes sont. Donc, comme là des et ñeu rek ci vieux yeen fi néwon demba yeen mom kenn dulen netali fuñu joggé donc je crois que buñi ndokel yeen dañ leen di ndokel am ngeen ci walu reuy parce que yeena xal yoon wi ñew ñun ñi ñew fekk fi li nga xamné ji ngeen ko mu meñ ñi andal ci liggéey donc ñun tam ñi ci bay suñu waar mais xamna ni defina mérite bi mu ngi joggé ci yeen sen génération yow nga bokk ci amna luñ ci liggéey na dello ñu rek yeen bu ngeen di ciop sogu ñew gis gis bo ngeen amone né il faut ñu bolé doomu Sénégal ñu bokk ndey bokk baye fepp fu ñu mënta né baye yaakaante bi waye jappalante nek ben ngir Yalla ak yoonte bi mëna jëm kanam ngir Sénégal ak Afrique wa deug la xam nga ñun bi ñuy ñew États-Unis danaka dëkk bi xawna tane touti mais légui dañ nek dëkk bo xamanteni wax dëgg Yalla ku ñu metti wul rek xeyna dafa am lo gisagul ñun biñuy dogu ñew États-Unis wax deug Yalla jappalante bi amon na fi parce que da ngay ñew nga nek bes kenn ku nek di liggéey fenn deug ni liggéey amna nga wo ko placer ko papier ou sans papier yow soyo nek ci won da nga don def rek sa kenn talay carte di def te Yalla rek tax te doono ci sans sentu merci mais bobu wax deug Yalla alhamdullilah ñin ñi don nañ jappalante bu baaxa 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 baax mais man je pense que lolou meuna delu ci wat meuna delu ci wat bu ñepp rasé xol yi xalaat ni que wërseul gi yamuñu te Yalla moy joxe ku Yalla joxul mëno am problème bi moy nañu bayyi par exemple man bok lima gis limay wax sans engage que moi man lima gis mo ni que yenn saay nit ñi dañ nan ki duma ko jappalé parce que suma ko jappalé dañ lay ëppalé té lolou pour man wéddi Yalla la nañu jappalanté dello ci xol yi ku ci jël comme exemple Mame Abdaziz Daba da xamanteni koku diiné bo dem ñëpp ko fonk parce que mom danaka mission ben la won bolé raxas leen xol yi for leen xol yi mbolo nak fuñu nekk té bolo wuñu té Yalla tax dara du fa soti dañuy sumbu muy daanu rek buñu bolé xol yi nak lepp soti ci baaxu Yalla gën ma dem inshallah waaw kon suma deglo dafa melni solidarité bi bu ñëk bu la gënon fess am doole bu baax loolu mom kenn wërante wuko parce que bu ñëk da nga doon def parce que ben dëkk bi xawon na yomb gënon na yomb baax ñaarël bi moy ñin ñi seen xol yi labon na seton na mais jamono kenn nekkul won di xëcc ki bëgg dem gauche ki bëgg dem droite ki bëgg dem ci kanam ki bëgg dem ci gannaaw dañ doon xëcc rek pour bolo nek ben mu nek ben bloc mais bloc bobu dal dafa melna mo fi wañé ko baaxa baax xamna nak ñin ñang ci dox di ci wax yalla nako yalla sotal mu dal ci ni mu meloon inshallah rabbi parce que communauté bo dem communauté sénégalaise bo xolé ñun bari nañ fi mais nañu bolo nek ben buñ bolo nek ben rek lepp luñu sumbu daan ko mais buñ bolo wul nek ben nak buñ daan da dañuy sumbu muy wad rek ku nek di wax te limu waxon ci njal ben nga nañu bayyi buñu bolo di kaf di ré di mel nañu bok lepp te buñu deddo rek ku nek japp sama rom lula neex da soti ci kawam dañu bayyi lolu baxul yalla ñu yalla mu so bax amin ndjay mu nek chantier bi lu vaste la comme que vie waxe souvent dinañ tok ma lay re tagal say mam mais bo woné ah ndjay mo ngi kenn
ci way dal dañ ko bëggoon wax lu mu bëgg dégg rek mais mu nekk dafa mel ni c'est un fléau quoi ñun ñi nga xam ne comme ni mu koy waxee du ñoo fi gën du ñoo fi ëpp xel wala lu ne mais am nañu responsable ci loolu question boobu noo koy réglé yow. Non mais li sama nijaay bi wax dëgg la donc man je me dis que ne xëy na les temps ont changé xam nga bu yàgg boo xoolee léegi dëkk dafa gën a metti xam nga bu yàgg ba am na sax yi nga xam doo ko wax si comprendre mais il faut tamit nga gëm yàlla xam ne comme ni mu ko waxee xam ne ne ku nekk ak sa wërsëg la waaw te gis nga ñun mission bu ñuy def nii des fois yow dañuy wax chaque jour damay toog ba si yàggal di la laaj naan la benn xanaa gars yi ñu ko ay yéeféer lañu. Waaw waaw y' a de quoi c' est de roger. Man de gars gars yi foog ne ay yéeféer lañu quoi. Te xam nga ñun bu ñu demee di wéetoog yàlla kenn du ko fekke. Du ñu wone wu du ñu kii affaire demee noonu. Donc te yenn yi boo ko déggee rek des fois dañ lay dëkkaloo fi nga xam ne sax dëkkoo fa ou bien tamit xamuñu la. Xamuñu foo jóge xamuñu sa ay maam wala affaire yi xam nga fii dox daje rek. Donc. Donc ñun mission bu ñu def mission bu noble la. C'est une mission noble bi nga xam ne comme ni ma koy waxee encore ku nekk war na si kisi bopp des fois da ngay jàppale xale yi ñu football ñu ngay wax ne football bi dafa araam. Wala ñu naan la lii dafa araam. Wala di la wax ay wax yi nga xam ne da nga koy dégg. Ça te fait mal mais bu fekkee ni yow dafa la kii rek. Da nga boo matul di nga bàyyi quoi. Xam nga te boo bàyyee y' aura le vide total dara du fi nekk. Comprendre. Donc dama leen di encouragé surtout yow ak ñi nga xam ne ñu ngi liggéey si affaire communauté bi. Xam nga entre parenthèses benn moom amin moom moo nekk président Casamance yi xam nga li ngay liggéey moom laay liggéey te ñoo bokk même organisation PAP waxi noppi keneen ak waxi noppi quoi leader yi. Donc loolu dama leen di gën a encouragé rek ne bu leen si tàyyi si liggéey bi. Donc c' est un champ nag bi nga xam ne ne c'est vaste. Xam nga mais que l' on se décourage pas. Mais ngëm-ngëm moom boo ko amee jëm yëpp teg ko ci yàlla am na yoo xam ne sax tembral sax tembral fan comme ni ko tubaab bi di wax mais bio ñàkk yërmande boobu ak ñàkk maanute boobu te nga xam ne ci yàlla la doore yàlla mi ñu sàkk ñu koy tooñ bés bu ne di def lu ne mais mu ñuy jégal saa ñu jégalu mais mel ni nit l'homme n' est pas tolérant envers son prochain on est très rigoureux lii defee dafa xaraam safara gërëm alors qu'on est dans un pays libre où vraiment tout le monde va à ses occupations sans problème ki nga xam ne lii la gëm te yow gëmuloo ko nga bàyyi ko ci lu mu ne yow nga nekk ci lu mu ne est ce que tolérance boobu ñàkk tolérance boobu est ce que vraiment mun ñu si gën a bàyyiwaat xel. Ah war nañ ko mën a bàyyi xel parce que alxuraan lakum dinikum waliyad din la wax donc nit ki lu mu gëm bàyyi ko ak li mu gëm yow nga gëm li nga gëm l' essentiel est que àddina bu la dara soppi. Jën dina yàgg ci dex du soppliku mu nekk jasi mënul nekk problème mooy nit ku nekk li nga gëm gëm ko na ànd ak diine yaa xam ban diine nga bokk. Yow sa diine topp ko nga bàyyi keneen topp diineem. Bu l'islam sax dafa am loo xamante ni l'islam ci boppam daf ko dàq. L'islam dafa dàq nga toog di wax nit ki sa diine bi nga nekk baaxul sama diine moo ko gën a affaire yooyu loolu l'islam ci boppam daf ko dàq. L' essentiel est que yow bu dee da ngay woote ni julit nga defal yëfu julit royal Seydina Mohamed toppal sunna. Nga xamante ni ku la ci gis naw la ku la ci gis fonk la mais bëgg topp critiquer jàmbur ba pare yow fu ñu la gis yaa ngi ci lu bon mais li ñuy wax jëw. Jëw du ko gën a bon amul. Bu fayante ni yow da nga bëgg critiquer nit ki ci li mu nekk te yow fu ñu la fekk yaa ngi jëw yaa ngi wax lu la neex yaa ngi tapale yaa ngi sos loolu looy critiquer kenn doye lu ñuy seet ci nit nañ ko seet suñu bopp ba pare. Lu ñu seet suñu bopp buñ ko gisee duñ ko xoolati ci nit waaw parce que nit ki balaa nga koy xoolal ay défaut xoolal say défaut yow ba pare nga rectifier sa défaut yow ba pare. Su boobaa boo ko defee rek di nga am ak ñëpp jàpp. Problème bi mooy encore une fois mbir mi balaa muy réglé wu na ku nekk toog seet sa bopp li ngay woote nga gëm ko li ngay dox nga gëm ko bul dem defi ji dara ba pare toog di wax ah waaye benn daal moo doy waar quoi man maa ngi toog fi jàpp suma ñàmbur wala moo di li muy def xool leen ko rek day wane wu li muy jaay gëmu ci dara nañu bàyyi yooyu ku nekk nga ku nekk defal li nga gëm lu la ci yàlla may nga xam ne loolu la la ci yàlla may mais problème bi mooy setalal sa xol sa xol leer nga dugg ci nit ñi comme ça su boobaa jàmm rek nga am soppee nga mandu mandute dafa am solo trop mooy bandi mandute mandu dafa am solo trop sa xol leer nga mandu
Vraiment invité.
ñom ñu tok bu ko défé man ma jog rek bayi len le temps ñom ñi saponté sogu jog kon mbokk dañ leen jox dig dajé prochainement avec certainement les mêmes invités ou d'autres invités pour mëna wax lénen li nga xamné moy lu am solo jëm jëmale communauté bi ci kanam jërëjëf.